mbokk mi fii la ci Wade TV ñiy sàkku nga abonné lépp lu dugal nga mën see jot insha allah. askay bambare di njaak faray bete Amadou Khadi ak dëpp askay mbër leen ma askay bambare di njaak faray bete ak dëpp askay mbër leen ma askay bambare di njaak faray bete Amadou Khadi dëpp askay mbër leen ma askay bambare di njaak faray bete ak dëpp askay mbër leen ma askay bambare di njaak faray bete Amadou Khadi ak dëpp askay mbër leen ma askay bambare di njaak faray bete talim defal yàlla ak yónneel ba xel du ko doy saka di def na Amadou Khadi dend ak moom sa xel di la war leen ma askay bambare di njaak faray bete mana wax moom daa moroom Amadou Khadi sax limit na ko bere leen ma askay bambare di njaak faray bete ak dëpp askay yàlla ko seete mboolem gaay ber ko ni leen ke ngeen di gis Amadou Khadi laq kenn du ko yër leen ma askay bambare di njaak faray bete ak dëpp askay bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar Ahmadu bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar Ahmadu bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu bir doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar sama bu liggéey sama yéene gi ak it lu ma xam Bamba ko moom ak yaram week ruugi mooy ki ma ñor bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar Bamba sama bu liggéey sama yéene ak it lu ma xam Bamba ko moom ak yaram week ruugi mooy ki ma ñor bëgg gëm ku wóolu man laa ko def ci lu doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar ba tax na moom laay xëyal faw kay gontal di wutu ngërëm yal naa ko am ma ko wax amiin te sax ci defara bëgg gëm ku wóolu man moom laa ko def ci lu doyloo ko moo fees sama bët xol bi raw ko du nar
walaay xëyal wa kay gontal di wutu ngërëm yàlla na ko am mag wax amiin ta sax ci defar bëgg ka mag wóolu laa ko def ko mo fees sama bët xol bi raw ko duna Bamba di njiital am ab cër fa yàlla ta mooy xadimu xayril wara moom rek a way ci lu wér bëgg ga ma wóolu xadim moom laa ko def ci lu wér xadim ko mo fees sama bët xol bi raw ko duna Bamba di njiital am ab cër fa yàlla ta mooy xadimu xayril wara moom rek a way ci lu wér bëgg ga ma wóolu mi Cheikh Muntaxa ko def ci lu wér ko mo fees sama xol bi raw ko duna Bamba di njiital am ab cër fa yàlla ta mooy xadimu xayril wara moom rek a way ci lu wér bëgg ga ma wóolu laa ko def ci lu wér ko mo fees sama bët xol bi raw ko duna Bamba tabam ga nak mooy maam jaara ngir fa mu aw amul ko aw foofa moo tax nag mu raw ca fajar bëgg ga ma wóolu man laa ko def ci lu wér ko mo fees Tuuba xol bi raw ko duna Bamba nak mooy maam jaara ngir fa mu aw amul ko aw foofa moo tax nag mu raw ca fajar bëgg ga ma wóolu man laa ko def ci lu wér ko mo fees sama bët xol bi raw ko duna alal ilahu ala xayril wara ki ñëna الخديم وعذاب بقي يا رسول الله صلى الله على خير الورى مع الخديم وعذاب بقي صلى الإله على خير الورى الخديم وعذاب بقي يا رسول الله صلى الله على خير الورى الخدم وأصحاب صلى الإله على خير الورى سيدنا محمد الخدم وأصحاب يا رسول الله صلى الإله على خير الورى مع الخدم وأصحاب yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem njabootu sëriñ bi. mbokk mi fii la ci Wade TV ñiy sàkku nga abonné lépp luñ dugal nga mën see jot incha allah.